ngir ngay man di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci Xidma Production da ngay bës fii ñu bind s'abonner boo noppee teg ci cloche bi. Xidma Production, la chaîne du mouridisme. waaye boo seetloo léeg-léeg Sénégal ni ñuy jàngale ñi fiy jàng métier lu mat a xolaat la ndax da nga xam ne ci biir njàngum métier dana ci def fukki at ak juróom wala ñaar fukki at doog a mën a beru nga xam ne ak dundam gi li ci ëpp ci njàngum métier mi la koy nekk. boo xoolee ñiy apprenti wu moo xam ci métier mu mën a doon apprenti gi bala ngaa mën a beru ay at yu bare nga fay def loolu nag suñ ko nosoon jëmmi njàng mi dañ koy organiser ba nga xam ne ci ñetti at da nga ci jàng li nga war a jàng lépp man métier ma dem liggéeyee ko waaye loolu dañ ko organiser gul ñi menuisier yi bala ñoo doon menuisier dëgg xoola ñaata at mécanicien yi bala ñu koo doon ñaata at chauffeur yi bala ñoo doon chauffeur ñaata at nga xam ne loolu nag lu mat a dañuy sànq lu bari ci dunduk ndaw li balaa mën a liggéeyal boppam loolu nag lu mat a ñi yor wàllu formation lu mat a bàyyi xel la mooy ndaw li ñu tegal leen yooni formation yoo xam ne li ñu waroon a li ñu daan apprenti wu fukki at ak juróom dañ leen koy jàngal ci ñetti at ñu man ko xereñe ko dem liggéeyoo ko loolu ci li ñu war a bàyyi xel la bopp nege noonu état yi moo war a waajal ubbil ndaw ñi bunti liggéey moo war a encourager ay projet ak i programme yoo xam ne day tax ndaw ñi mën a am liggéey ndax ndaw yi luñ bëgg liggéey luñ mën a am ay initiative bëgg a liggéeyal seen bopp fokk état bi nga xam ne mooy jilif ñëpp mu créer ay conditions ñu liggéey ku ne xam ne ndaw ñi Sénégal lu ci bari bëgg nañoo liggéey moo tax lu ne fu ne ñu fa bay seen bopp ba muy jur sax léeg-léeg yoon yoo xam ne yoon yu metti la mooy immigration clandestine bi nga xam ne dañuy lu ci bari dañ ciy loroo loolu lépp kon war naa tax ñi jiite di bàyyi xel ndaw ñi ci wutal leen ay liggéey waaye it ndaw ñi kon boole leen ci saytoo réew mi ni ñu yore réew mi loolu lu am solo la ci am réew mooy ndaw ñi bokk ci ñi yor réew kon loolu ay junj la rek ci taxawaayu ndaw ni mu amee solo ci lislaam ni mu amee solo ci am réew ñu taxawaay bi ñu war waaye yan condition mooy tax ñu mën a taxawaay boobu kon li ñuy daaneele rek mooy liñ doon wax buñ ko waxee ci réew mépp bokk ko loolay day valable ci suñ dëkk bii di Touba ndaw ñi yëg ne ñoo ko war a defar ndax Touba moom dëkkub Sëriñ Touba la ku fi nekk di ndaw war ngaa am yëgub ne dëkk bi man maa ko war a def waaw kenn ku nekk fa nga nekk looy def nga bàyyi ci xel dëkk bi ak lu jëme kanam dëkk bi ndax damay wax ne daayira yu mel ne yu baree bari yi fi nekk di liggéey ni ñu leen war a jàppalee des na seen liggéey lu muy am solo day wax lu mel ne Touba ca kanam fi mu ne seen liggéey bi ni mu rëyee nga xam ne foo gestu gis luñ def mais objectif bañ bëggoon dafa des lu baree bari xaw ma bàyyi nañ ko xelam déet ndax ñoom seen jubluwaay moo doon am 2 millions murit yoo xam ne kenn ku nekk dana joxe 2 téeméer ci weer mu nekk 2 milliards loolu bu dee at bi 24 milliards loolu nag sori nañ ko lool kon murit yi ak ndaw ñi war nañoo takku ci yu mel noonu kenn ku nekk def sa yitt ci bokk ci ndax 2 milliards weer wu jot loolu mën naa def lu bari ci développé Touba ca nag dafa mel ne jigéen ñi ñoo ci ëpp taxawaay Touba gi li ma gis mooy jigéen ñu bari quartier yu bari jigéen ñi bu ñuy natt dañuy nattaale Touba ca kanam kon góor ñi ak ndaw ñi war nañoo gën a engagé wu ci liggéey yu mel noonu mooy Touba ci kanam ak yeneen daayira yu mel ne Touba ci kanam ak boolo yi nga xam ne seen yitte mooy développé Touba ndax kat loolu buñ ko amoon buñ yam sax ci defar lii ñuy def mooy defar ay làmp ak i tali ak ay hôpital ak di tabax ay daara ak di former jàngalekat waaye dañuy dem ba mën a am lu ñu investir ba taxawal ay entreprise yoo xam ne day indi
alal ju bare ju mën a delluwaat ci def jëmale kanam dëkk bi dañuy mën a créer ay emploi yu bare bu boobaa kon loolu buntu la boo xam ne ndaw ñi war nañ koo bàyyi xel waaye fi ne ñu bare dañuy romb Touba ca kanam rajo bi wax ñu jàll am na ñu bari ñoo xam ne seen ñaar téeméer mosu cee dem boo dem te nga nekk ci dëkk bi di gis jariñ li ñuy def waaw di gis seen yoon woo xam ne mënoo su moon a jaar boo fa jaaree mën a dem ba noppi yow mënoo xalaat yëkkati ñaar téeméer di ko def ci Touba ci kanam loolu misaal la rek damaa joxe Touba ci kanam ci misaal waaye ndaw ñi bu ñu takkoo niñ baree ci dëkk bi ndax dëkk bi comme ni ma ko waxee 75% ci dëkk bi amagul fanweeri at ak juróom kon li ëpp ay ndaw la te loolu mooy li statistiques yi génn ci réew mi ci Sénégal waaw 25% rek ñoo am lu ëpp lu mat fanweeri at ak juróom kon foofu ndaw ñi ci dëkk bi ñu bàyyi xel ne xidma bi war a defal sëriñ bi lu jëm ci développer dëkk bi da cee bokk ndax sëriñ bi fonkoon na dëkk bi bëggoon na ko mu doon dëkk boo xam ne xoli murit yëpp dañ cee aju kon ku fi nekk yëg ne xéewal la nga nekk ci dëkk bi kon war ngaa bàyyi xel ne boo dee ndaw waroo wax luy tilimal wala jëf luy tilimal ca nag ndaw yu baree bari ñi ngi bëgg a sànku ci réseaux sociaux yi nekk Touba am samba buy bu nekk ca sore nga di ko déglu suba ak ngoon ca la muy wax dara baaxu ci loolu nit ko am fulla waru ko def nit ko am fulla waru ko def ndax koy déglu bu yàggee mu jeexital ci yow man duma ñàkk fayda ba ku ma xamul xamaane ma ko muy wax loo xam ne luy yàq la ma di ko déglu pour la bu ma ko dee déglu mi ngi am li mu bëgg ca loolu li ci gën a doy waar mooy ñoom la ndaw ñi di gën a déglu loolu kon lu mat a bàyyi xel ndaw ñi daal nañ bàyyi xel ci dëkk bii ñu nekk ne ñoo ko war a li sëriñ bi bëgg bañaan ko fi ci ñu xam ne dina am ñoo ko war a sabab lu bokk ci ñay tax mu am loolu lu am solo la loolu nag bokk na ci li koy maye li ma waxoon mooy pas-pas bi bu amee fokk nag ñu waajal suñ bopp jéem a jàng mu wér jéem a am métier yu wér ak compétence yu wér ba noppi nangu koo jox sëriñ bi nangu koo liggéeyee ci dëkk bi ñu nangoo am yitte ci liggéey kaween yitte yi bañ a doon ay fokat yitte ju kawee moom waruñu koo jëmale ci foofu wax dëgg yàlla te Touba day mel ne pomi moom seen yitte kawee na ci lool ci ndaw ñi ndax boo gisee bu am ko amee Mbàkke ni ñuy buure màbbe jëm fa da ngay xam ne lii moom yitte ju kawe la waaye yitte ju kawe ji ndax fa mu bari jëm la jëm jàpp naa ne ndawi Touba war nañoo tal leneen war nañoo am leneen lu nekk lu may di def ay ASC li ma gën a jaaxal da nga daan am quartier boo xam ne ay daayira nga fa daan gis léegi nga romb gis ñu fay bind ASC loolu lu mat a bàyyi xel la ndax nan la nag dafa am culture bu ko lal dafa am gis-gis bu ko lal yow nag gis-gis booba du sa gis-gis culture booba du sa culture ca li nga am moo gën kon bul ñàkk fayda di ko bàyyi di def leneen kon ndaw ñi Touba ji moom seen yitte mooy liggéeyal sëriñ bi ci dëkk bi jëmale ko kanam ca tàmbalee ko ci seen bopp ci yaru ci wut xam-xam yar bi moom war nañ ko gën a fonk gën koo bàyyi xel ndax liñ doon xamee ab murit mooy ab yar ndawul murit ab yar lañ ko xamee woon waaye léegi barab yi ñuy daje ndaw ña bari fa léeg-léeg yar bi dafay néew lool léegi bu jotaay day nekk kilifa nekk maanaam àgg leen suuf ji ak noppi leen ji mooy gën a xumb sax léeg-léeg loolu yépp nag ndaw ñi dañu war a am conscience fi ñu nekk ak lan moo leen war ak lan yan taxawaay lañu war a am teggin dafa baax ci ndaw ndax Sëriñ Tuubaa nee woon na lépp looy wut bu àndute gi teggin doo ca jariñu is kullu man bi xayrihi ramat tibaa fa innahu yuhramu fawzan wa intifaa looy def ca àndute gi teggin doo ca jariñu kon teggin lu am solo la kon yooyu yu mat a bàyyi xel la ci ndaw ndax buñ dee wax am réew it réew mi day da nga ko bay ci sa yow tànk da nga koy tàmbale ci sa dëkk ba noppi loolu bu ko kenn ku nekk defee fa nga nekk réew mépp jàkk
te Touba nag misaal la Touba royukaay la lépp lu fi tàmbulee rek day law ci moo tax fii ku fi nekk war ngaa yëg responsabilité boobu gis nga fi ne dëkk yu bare bari am nañ dëkk sàngam ca kanam ginnaaw bi Touba ca kanam amee waaw dëkk yu bari am nañ ko léegi dëkk sàngam ca kanam dëkk sàngam ca kanam buñ ko tuddewul dëkk sàngam ca kanam yi ngir bañ a nuru am nañ lu ko équivalence loolu kon Touba lu fi samp rek day daal di samp ci dëkk kon yooyu war nañ koo xam kon waruñoo roy leneen ñun roy leneen ba di ca dàq ci ay équipe bu football ak ay yooyu loolu moom war nañ ko bàyyi suñu xel ndaw yi Touba waruñoo am jot googu ku war a defar sa adduna ak sa alaaxira waroo am jot ñi bëgg a defar seen adduna kese sax amuñu jot fo yow nag fi mu ne réew yu bari ña fay fo caaxaan donte yor nañ alal nekkuñu ñooy développer réew mi ndax foo dem artiste yaag sportif yaag yooyu nga gis ñooy ay milliards di ko caaxaane di ko foye yow boo leen den xool mais ña yor ay entreprise di liggéey dëgg doo leen gis ci caaxaan duñu am jot am na ay jamono ki ëpp xaalis ci àdduna bi nekkoon ab anglais xaw ma léegi xam naa ñu bari weesu nañ ko waaye boobu ay jamono bañ ko doon laaj ni muy dundee nee na musta fàttalikuwut fu mu nelawee lu ëpp 4 waxtu ngir yitte ju am ci wut xaalis waaw kon yow nag boo bëggee am defar sa àdduna defar sa àllaaxir waroo am jot waroo talafo comme loolu rek lañ bëggoon a tënk di ñaan yàlla mu defal ñu tawfiq may ñu ay ndaw yu jub yu am xam-xam yu nangoo liggéey yu yaru ñoo xam ne li sëriñ bi bëggoon dinañ ci nekk ba mën a développer Touba buñ développer Touba dañuy développer réew mi buñ développer réew mi dañuy mën a développer Afrique bu boobaa dañ liggéey bu am solo liggéeyal ko sëriñ bi liggéeyal ko lislaam wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ngir ngay man di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci Xidma Production da ngay bës fii ñu bind s'abonner boo noppee teg ci cloche bi. Xidma Production, la chaîne du mouridisme.